أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. noo ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen siyaare yi ñuy safoo ak di topp siiwal noo ngi am mbégtewaat bu baax di ñëwaat di ànd ak yéen ci seen jotaay weeru koor ci naafila yi. tey nag mooy guddik fukkeel gi ak ñeent ci guddi yi nga xamee ne moo nekk ci digg bi. guddik fukkeel gi ak ñeent nag sëriñ bi mi ngi wax ne bëgg nañ ko ci julli mu julli ci juróom-ñett rakka 8 rakka bu ci ne gannaaw suuratul faatiha ba mu jeex mu jàng isaa jaa nasrullahi ba mu jeex juróom-ñaari yoon. juróom-ñett rakka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng suuratul nasri isaa jaa nasrullahi ba mu jeex juróom-ñaari yoon. guddi gu bëri ay ngëneel la moom it yoo xam ne mu ngi ci ak ay tawféex ci képp koo xam taxaw na wala rafetal taxawin te sell ngir jëm yàlla. kon noo ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defal ñu tawféex ba ñu mën ko taxaw ci gën jaar def anam taxawin tam nangu suñu jaam yàlla jéggal suñu rëcc te natal suñu bakkan te may ñu tawféex it bañ mën koo taxaw at yu bëri fekk at yu bëri ba mën a mottali li des ci koor gi. di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ci beneen jotaay wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين